alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmadou Makhtar Kanté di leen yónnee sama nuyoo fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Que la paix soit avec vous où que vous soyez. dellu si ci ndimbalu sunu boroom subhanahu wa taala di eggali waxtaan bi ñu tàmbali di ko def ay vidéo ay épisode ci tomb boobu nga xam ne ñu ngi ko duppee ci làkku français sexe, plaisir et sexualité au regard de l'islam te muy ci wolof ñu mën ko tënk ci mbiru awra, mbiru bànneex ak mbiru sëy ci jàngale l'islam. mu mel ne ci vidéo bi ñuy def nii ñu ngi bëgg nag dugg ci benn tomb boo xam ni bu jara bàyyi xel la, ndax ñu ngi doon waxtaan pour ki nga xam ne mi ngi topp vidéo yi jiitu su ma juumul ñu ngi ci vidéo fukkeelu vidéo 10 bu ko defee nag kon am na vidéo yi ci topp ñi nga xam ni kon dañoo bëgg dabu li leen jiitu ci waxtaan bi jëm ci tomb bi ñu wax nañu xam ne kon am na déjà fukki vidéo yoo xam ne mi ngi sama chaîne YouTube nii imam Ahmadou Makhtar Kanté Tidiane TV. boo tàppee imam Ahmadou Makhtar Kanté di nga gis chaîne YouTube buy affiché Tidiane TV boobu la. su ko defee kon di nga ci gis ne am na fukki vidéo yoo xam ni jàll na ci waxtaan bi ñuy waxtaanee tomb bi muy sexe, sexualité et plaisir au regard de l'islam. mu mel ni kon ñu bëgg a waxtaanee fi mu nekk nii mbiru xale bu góor bi njegemaar bi ci tolluwaay boo xam ni kon li ñuy wax ne après puberté nga xamee ni mën nga wax ne daanaka sax 13 ans ci xale bu jigéen bi, daanaka ku góor ki léeg-léeg ay 15 ans 16 ans ak ay ni ñuy xàmmee tolluwaay boobu jotoon nañ ci def vidéo. karawu nëq, yaram biy soppeeku, yëg-yëg yi ak gént guddi, yëg bànneex, am lu génn ci sa awra jotoon nañ ci def ay waxtaan ak wane ni loolu yëpp lu jaadu la. sunu borom moo bindee noonu yaramu doomu aadama bi, rawatina nag di ko waajal ci moom mu nekk soxna, am borom kër, am doom, di waajal tam ku góor ki mu nekk borom kër, am soxna, am doom. kon loolu moo tax soppeeku yooyu di am. kon jarta ragal, jarul muy jaaxal xale bi, waaye ñi ko féete mag nañuy waxtaan ak moom, dalal xelam ci wàll boobu, taxawu ko ci nu mu war a toppatooy boppam ci tolluwaay boobu. bu ko defee nag moo tax waxoon naa ni ci lañ war a nag profité gën a jàngal xale bu góor bi, xale bu jigéen bi, lépp lu jëm ci laab, nu mu war a toppatooy boppam, mu xàmmee bu baax lu jara jàpp, lu jara sangu set. jigéen bi nga xam ne tamit day gis mbërëg règle, ñu jàngal ko mu xam liy génn ci awraam ndax règle la wala leneen la, ak luy atteem ci wàllu jàpp wala sangu set. profité ci tam gën leen a xiirtal ci jaamu yàlla, ndax jaamu yàlla bi rawatina di sàmmonteeg waxtu julli yi, waaye tamit di gën a farlu ci ay azkar, tudd sunu borom subhanahu wa taala, ci ay salaatu ala nabi ak li ci aju. day delloo nit ki ci borom bi subhanahu wa taala, di ko soril ay jox-joxu seytaane ci wàllu yëpp, rawatina nag ci wàllu lu jëm ci bànneex ak sëy. su ko defee nag ci la ñuy profité tam jàngal xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi li islaam wax ci wàllu sëy, ni mu taaroo, te mooy ku góor ak ku jigéen daje ci buumu sëy
ci farata ak sunna ni ko yàlla tëralee te ñu bañ a daje ci li l'islam tuddee zina ñu koy wax ci wolof njaaloo kon wane taaru sëy di ko jàngal xale yi wane tamit taaru sangewu ñoo chasteté téye sa bopp ci bañ a njaaloo bañ a boyal sa bopp ci lu lay jëme ci njaaloo yow ku góor ki yow ku jigéen ki bu ko defee loolu am solo la bañ a def wala wax loo xam ne day mel ne luy rafetal wala luy xiirtal xale yu góor yi ak xale yu jigéen ci ñeme def lu leen yóbbu ci njaaloo wala sax ba ñeme njaaloo yàlla nañ ci yàlla musal ci suñu njaboot kon ci tolluwaay boobu dafa am solo gis nga kon à partir de 13 ans daanaka jëm kaw ba ku góor ki ak ku jigéen ki di dugg ci sëy bu dagan daanaka mën nga wax ni danger bi nga xam ne musiba bi gën a rëy bi nga xam ni mën nañ cee daanu mooy mbiru njaaloo mbiru zina moo tax ko war nañ ci taxaw seetlu rawatina dañu nekk ci jamono boo xam ne luy xiirtal xale yi ci zina ci lu fees ak lu nëbbu dafa bari te moo tax alquran wax nañu ko la taqrabul fawaxisha ma dahara minha wa ma batan kon bu leen jegee li nga xam ni ñaaw téef la te firikatu alquran yi dañ lay wax ne fu ñu waxee faxisha ci alquran mooy daanaka lépp lu jëm ci sëy bu araam lu ci feeñ ak lu nëbbu bu leen ko jege loolu waxul sax bu leen ko def li ngeen xamee tamit li alquran wax wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila bu leen jege zina ndax ñaawteef la te day ubbi da lay dugal ci yoon boo xam ni bu ñaaw la kon lu jara moytu la aaya boobu di nga ko fekk ci surat 17 verset 32 suratul isra verset 32 bu ko defee kon li charia tuddee zina mu leer ñenn ñi dañ koy jaawale ak adultère ci tubaab adultère bu ko tubaab waxee mooy ku nekk ci sëy ba pare dem sëy koo xam ni bu dee ku jigéen ki nga du sa jëkkër bu dee ku góor ki nga du sa jabar loolu benn xeet la ci zina ci charia charia bu waxee zina rek mooy góor ak jigéen bu sëy am rapport sexuel te duñu jëkkër ak jabar kon gën na yaatu adultère kon nag su ko defee nga gis ne lu ñaaw la loo xam ni alquran àdduna ci ay yooni yoon wax ne bu leen jege te am na bakkaar yoo xam ni bu leen ko def rek lay wax xadis yi ci ñëw tamit yu raglu ci wàllu koo xam ni yaa ngi ci zina génnoo ci bàyyiwoo ko tuub lu doy waar la yàlla nañ ci yàlla musal ak conséquences yi ki nekk jeexital yi ki nekk ci wàllu jikko bu yàqu ak yu baree bari lu ci aju moo tax alquran wax rek faaxisha la lu ñaaw la saa sabila ba pare nag bunt la boo xam ne yoon la boo xam ne kenn xamul fu mu jëm ci ñaawteef kon bañ koo jege rek moo gën kon su alquran waxee noonu rek loolu mooy boo ci duggee rek dana am fu mu la jëmee foo xam ni yow mi ci dugg rek yaa ko xam ku ci duggul xamu ko kon nag lu jara sori la su ko defee kon moytu ñi nga xam ni ak li nga xam ne ci jamono ji ñuy dund dañuy ñemeloo xale yi jege zina ak sax def zina moo tax dinañ ko gën a faram-fàcce ci vidéo yi di ñëw xale bi nga xam ni kuy góor ak ku jigéen suñu borom dimbali na leen te fekk ñoom tamit ñu ñaaw la ko bañ ko di jéem sori zina sunu borom subhanahu wa taala dina leen ci dimbali te bu ñu muccee ci loolu sangewu daanaka ñu ngi defar lu bari ci seen diine ak seen jikko ak seen ëllëg ci seen njaboot danañ ko gën a faram-fàcce ci vidéo bi di ñëw wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin